ayca salaamaaleykum ami internet jël bi nuyu naa leen siyaar leen bu baax a baax a baax nuyu njabootu làmb yëpp nuyu kilifa diine nuyu kilifa aada di wax ñi nekk ci hôpital yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye nee naa di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi dina wax yàlla na leen fa yàlla génne di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna dina wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare ko àjjana nuyu waat njabootu làmb yëpp nuyu Ibra Diouf borom Mbéwane production nga xamante ne moo taxawal lii mu jëm nag ci bis bu rëy muy le 30 octobre kenn du ko fàtte ndax Ibra Diouf dafa bokk ci structure boo xamante ne bu jugee rek waa Mbéwane gépp dañuy jóg mu taxawal nag ci diggante Thiatou Ndiassane ak Sangomar non combat boobu du yomb damay ragal sa est-ce que combat moom mooy dàq yeneen combat yu neex yëpp dañ koy jox mu nuyoo bu nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi Thiatou Ndiassane nuyu naa la. auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant sama papa bu baax di ñaanal sama waajur bu jigéen fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jóge di sant sama sëriñ sëñ Ibrahima Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ziar waa Ndiassane ñëpp kuloxum bàyyuma kenn daal di sant axlu lam yëpp surtout maa équipe mu nekk équipe Bada Dione équipe Cheikh Mbamba di sant waa Grand Dakar gi yëpp waaw. ayca dañuy nuyu tam waa Grand Dakar bu baax a baax a baax dinañ wax nag seen doom moo xewle muy Thiatou Ndiassane pour ngeen génn jàppale ko Thiatou Ndiassane combat arène ñaata combat nga def ko mu arène. man def naa benn combat. kóoróo bu kan nga am. ku ma war a bëreet instant yi Sangomar laa war a bëreet. Sangomar nga war a bëreet. xam nga Sangomar bu baax. Sangomar xaw ma ko c'est la première fois ñu gisee. lam moo nu boole nag jouru lam ja moom jàpp naa jàmm amul. waaw buñ takkee jàjj ba ànd ak suñuy mbokk. ba dongale jàmm foofu jàmm amatu fa. waaw parce que bëre dóor lan wax ba nee bëre dóor rek la jàmm amatul foofu waaw. mais Sangomar dafa mbapat na nag foo xalaat ci dëkk yi rek dem na fa toj na mbapat yëpp nga war a bëreeg moom ba nga koy jël est-ce que tàggu nga say mbokk. non man bu fekkee mbapat moom dama xalaat ne li ma def si mbapat Sangomar def ko si mbapat sama carrière yëpp si mbapat laa ko def parce que sama premier combat bi ma ñàkk dama dem topp xeex bi ba fàtte bërëb bi bu ma ñëwee sama supporter danoo toog yedd ma na ma la nga sa mënin bu ko bàyyi yow ku na xam ne bëre leen la xamee ginnaaw dafa mbapat jàpp na ñaari bërëkati mbapat moo ñoo dajeel te incha allah du yomb. mais bëre dóor lañ wax parce que Sangomar nee na moom fi mu ne bu làmb ji bakkanam la ci teg moom fi mu ne làmb ji bu neexoo bu doon suba sax pare na. man su ko làmb ji bu doon tey pare naa. tey bu doon tey mësuma ko bëree bëre dóor lañ wax bu dañuy bëre dañuy xeex waaw te bu dee bëre dóor bu neexee ñu mu sam tànk ma sam sama tànk. non moom kay ne day samp jaar waaw bu ko loolu dafay neex. loolu day neex parce que man moom macha allah xeex moom yàlla def na ba ma nekkee xale ba léegi damay xeex waaw kon nag bu fekkee nee ñu xeex boobu ñu teg reliquat yi. ñeme nga teg sa reliquat. billaahi wallaahi nag bu dëgalee boppam. barke yàlla arbitre yee ko nangu si samay loxo. baa la wax lii. mais ku xam arène nationale suuf si bari na. suuf si bari na trop arène nationale ñeme ngaa samp maanaam samp say tànk. jàkkaarloog Sangomar xeex ak moom. non arène nationale suuf si lu muy bari ñun du ñu jaaxal parce que ñun dañoo yaru su tefes géej gi si géej la ñuy entraîné te géej dama xalaat ne arène nationale warta bari suuf ba gën a bari suuf géej kon nag dama xalaat ne suuf soosu waruñoo jaaxal daal incha allah bu dëggalee boppam si arène nationale sam xeex bi ma dóor ko mu wàcc arbitre yi moo koy nangu sama loxo. non ñemewoo lool. non du caaxaan bu jour ba na dëggal boppam. yow ñeme ngaa jàkkaarloog Sangomar di dóoranteeg moom ay kurpeñ. Sangomar. man sama bët da koo jël wallaay asim Sangomar ku dul Sangomar bu taxawee ma dóor ko mu daanu billaay wallaahi te incha allah bu jour ba bu dëgalee boobu ma dóor ko mu wàcc. la 30 bu dëgalee boobu ma dóor ko wàcc. maa la wax lii. di si ànd ak bool production yëpp nag. waaw surtout maa waa Mbéwane Ndiassane Mbalam Son Jaaraan Saasal Mbombay bàyyi ñu kenn daal ñoom ñëpp daal leen ñëw am seen doom xam na seen doom moo xewle bés boobaa. ñu def mobilisation daan Sangomar jëbu gaaw. moom daal nee na bu yóbboo yow sooy woote sa interview nga woote ci ndax bu kerogee dalee daan ba pare toog plateau soo moytuwulee kaawoo sax dina ci am. du bëre jour booba du bëre du xeex. luy neexal lam ji maa koy def wax ma la Sangomar nag mais grand combat bi sax bu ñu yéexee duñ am fu ñu toog man maa la wax lii grand combat bi bu ñu yéexee duñ am fu ñu toog te bu jour baa ngay xam ne Thiatou Ndiassane dafa am mbooloo man du ma mbëru àll mbëru gox la
dama bokk si gox bu rëy ñëpp di tiitaroo Caatu Njaasaan xale lu mu gën a ndaw boo tulu bool boo nee xale bu mu gën a ndaw boo nee ko ndax xam nga Caatu Njaasaan mu ne xam naa Caatu Njaasaan kon nag dèjà man yaa ma samay supporter ba ñëw di asaaloo sama combat Sangomar di jaar sama kaw di jaar. kon da ngaa bëgg a wax combat bee passé da ngaa juumoon léegi da nga ñëw rectifié wu. voilà noonu la fa demee combat bee passé dama juumoon te bu ma ñëwee ànd na ak samay mbokk ñu yedd ma si ànd ak sama staff ñu si liggéey lu bari di si ànd ak sama entraîneur Badesoun ñu si liggéey lu bëree bëri ak njaaxum suñu grand frère mu ngi teg lu métti te incha allah jour ba lu ñu liggéey foofu dina feeñ incha allah. mais nee na moom yow da ngaa juumoon. waaye di nga juumaat ndax moom pare na ci bépp côté ndax nee na bu dee bëre moo la dàq bëre moo la dàq xeex te boo xefee da lay dóor nga daanu. non loolu waxu lam la rek bu ne waxu mbër la rek waxu comédien la rek mais bu ne moo ma dàq bëre day nax boppam bu ne day moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex day nax boppam bu jour ba ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam ku dàq xeex yàlla na ko yàlla may ndam. lamb daal séeréer yi ñoo ko moom te moom séeréer la. waaw moom séeréer la man xam naa du ma séeréer ñaari jàppal na ko ñaari séeréer yu daje la waaw dina mel ni suukar suñu sotti lem. waaw noonu la demee. nga ne dina mel ni. suukar suñu sotti lem. suukar suñu sotti lem moom nan lay mel. day sax ba wax far weex. trop. léegi mu ngi nii Sangomar jàkkaarloog Sangomar. lan waaw la koy wax Sangomar dama bëgg bu bés boo nga mobiliser ànd ak say supporters nga ñëw ñu dalal la ginnaaw fa nga rek dafa sonn ñu dalal la. déedéet nee na moo la gën a jege arène nationale. moom la gën a jege arène nationale na ma dalal bu ma dalee ma daan ko jël bu simple boo yaroo ma daan ko jël bu simple bu réewee ma daan ko jël bu réewande bàyyi ko ma ñibbi incha allah. ñeme nga loolu. kenn waxatut loolu. kenn bu yaroo ma daan ko jël bu teey bu réewee nag ma daan ko jël bu salte mu ñibbi. yii ñeme woo loolu. du caaxaan. waaw. lan ngay wax Ibra Diouf borom Mbéwane production. Ibra Diouf Mbéwane production moom wax dëgg fa yàlla amoo fayam ndax du c'est la première fois mu tëgg ma lam ba ma nekkee booy di tarbiyu lam la ma tëgg waaw mu tëgg ma spécial ma ñëw indi fa def jël boo xamante ni barki arfan ba grand place yi boo toogee tulu bool grand place yi da nga koy waxtaane wala Caatu Njaasaan la mu def mbër moom Caatu Njaasaan la mu def mbër moom kon kooku daanaka amoo fayam yàlla laa koy bàyyi moom mu am fayam mu fay ko. ndax Njaasaan fonk nañ lamb. Njaasaan dañuy dund lamb parce que samedi prochain bi ma wooyee ma ne leen dañu def réunion keroog réunion ak lu muy taw waa Njaasaan dañoo ñëw koñ bi dafa fees del wallaahi loolu ma am si fenêtre bu baax a baax sant leen si bu baax a baax. kon xam nga ni say supporters amel nga leen bor. wallaahi dama leen a amal bor ay bor laa leen amel parce que sama bor bi ma am sax dama xalaat nag loolu du bor parce que daa am bor yoo xamante ni dafa nekk équipe ba te incha allah dama koo bëgg a faj man. dama ko bëgg a faj. combat bi moom waxuma ko man pour man combat bi wax ma ko yeneen combat moo tax may wax ndax incha allah bu yàlla muy maye ndam dina ma maye ndam ndax maa ngi liggéey lu koy maye incha allah. kon yow combat bi da ngaa bëgg a wax bëri nga ko ba pare. combat bi nee naa la bu doon tey ñu bëri ko bu doon tey pare naa. pare naa pour lépp mystique yeeg lépp pare nañu. wallaay booy it pare nañu instant mi toll nii dem stade simu ko bëree daan rek ñu ñëw ciblé moo des. loolu rek moo des. jubilé bi rek moo des. ciblé bi rek moo des. ayca looy waxaat Sangomar mi ngi ni jàkkaar yow. Sangomar daal maa ngi koy ñaanal wér ak tal ak guru fan ba suuru combat ba xam nga mu nekk si jàmm yaa arbitre maak moom ak arbitre bi dong dox ñu nekk fii ba arbitre dox sama bu génn suñu diggante ñun ñaar boobaa jàmm dootu fa am. jàkkaarloog man daa mel ni da nga koo ragal. man du ma ragal góor. daa mel ni daal da nga koo ragal. góor du yërëm góor. góor du yërëm góor. góor mën na yërëm leneen ba mu des góor. góor du yërëm góor du neexul góor. waaw bu xeexee mu dóor ko mu wàcc bu bëree ma yenu ko loolu mos sa wax mbër bu dëggalee boobu barke Alxuraan ma yenu ko. ba ci kaw billaay wallaahi bu dëggalee boobu ma yenu ko man maa la wax lii. bu jour boobaa na taxaw dëggal boobu bu bëree ma yenu ko bu xeexee ma dóor ko mu daanu. yaa wax loolu. maa wax loolu. waa Aïcha damay profité ci occasion bi rek du nuyu nga xamante ne mooy Bébé Waly suñu sponsor leader borom ñëw yi rafet yi nekk ci benn barak nuyu Pape Guy gi nuyu ko bu baax a baax di leen wax ni ku bëgg ñëw bu rafet rek seeti ko mbër la mais xale la am métier am yore atelier di ñaw ay laxasaay rafet mu ngi ñaw ci màggal gi ay ñaw yu doy waar waaw di nuyu itam Ibra Diouf bu baax a baax di ko nuyuwaat borom Mbéwane production di wax la 30 du yomb ay ca wooteel. ñu lay jàppale waaw ak mobilisation bi. may woo waa Ndiassane ñëpp mbaa ma kam surtout waa Grand Dakar gi ma dëkk waa ñaartal yi taximan yi calando yi gi nga ñaari booy yi danoo bàyyi dana gar seen i taxi ngir man ma woo leen ngir ñëw ak téer yeeg chauffeur taximan yëpp maa leen di woo axlu lam yëpp di ñaanal Ibra Diouf yàlla dem ba muy tëgg ay ñoom Modou Lo balagaay di si woo axlu Bawol gépp daal bàyyi ma si kenn di sant sama papa bu baax nag di ko sant bu baax a baax di sant sama ñaari grand frère ku mel ni góor gi
Aliou Sène maa ngi koy sant bu baax a baax ak sama fan si club bi yëpp maa leen di sant bàyyiwuma kenn gis vraiment gis naa ni ma taxawoo wallaay ban jàppee ba léegi bàyyiwunu ba suñoo découragé maa leen di sant bu baax a baax a baax. Sangomar bu xeexee. Sangomar bu xeexee mu dóor ko mu daanu bu bëree ma yenu ko. ba ci kaw dóor si suuf. doo sañoo loolu. du caaxaan da nga koy sempi. nee naa la góor du yërëm góor dina mel ni mbàccam kaane. mel ni mbàccam kaane. mbàccam kaani googu laa fi dul xaar. man moom duma ko fa xaar dégg ngeen li Caatu Njaasaan wax nee na Sangomar boo xeexee mu duma la boo bëree mu yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf mu mel ni mbàccam kaani ayca kon journée bi xale yi ñoo ko war a jaay ndax Ibra Diouf def na devoir am tëgg na leen jox na leen avance li des ci ñoom la mobiliser leen ngeen ñëw ndax arène nationale ku xam ne arène nationale yaatu na te Ibra Diouf dernier jour moom daf ko cartonné te ñaan na yàlla journée bi daax journée bi di nuyu waa Grand Dakar yëpp di nuyu mbër yi fi nekk yëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu limee rek dañoo juum di nuyu tamit waa jël bi bu baax a baax di leen wax ne awma seen fay di leen wax ne dem leen ngeen abonné ngeen bës seen cloche de notification fële ci jël bi foofu lay leeree di gërëm Idi bu baax sama caméraman di nuyuwaat ak lu làmb yëpp bàyyiwuma kenn ayca Idi bu baaxee ñu dem.